dañoo am tiis bu naqar boo xam ne dafa dal suñu kaw monde hip hop Galsen bi yëpp muy Amadou Kane ñu gën koo xam ci Amkana mu nekk koo xamante ni seede yëpp benn la ku baax ku mun a kaf man maa ngi ko xam 2012 ou 2013 lañ xamante grâce Moses from Bawal si lu ñu xamante rek mi ngi mel ni xamante nañ ay at ñëw na ba fi ma dëkk Daaru Moxti man ak moom buñ gisantee Dakar même chose Magal Touba daf doon teew ba bi ñu mujjee gisante MQ Wakam ñu yaatal lu bëri ba nit ñi mujjee dégg téléphone mu ne ma booy naa la seet si ma toog benn moment nag chaque jour mu doon nekk sama xel Amkana ma koy laaj obi mu ne ma am mu ngi fi ba ni may xëyee gis rek ñu publier ni Amkana dafa décédé mu doon mbetteel waaye nag yàlla bu soxlaa kenn mënu si dara ndax ñun ñi ñëpp mu yeex mu gaaw dañuy dem kon képp ko saan vidéo bi ñaanalal ma Amadou Kane ñu gën ko xam si Amkana suñu borom xaare ko àjjana mu nekk koo xam ne nag ci lim doon yëngu muy hip hop amel nañ ko njukkal ba ca gël na leen sonnal na leen ci lépp seen événement ci lépp loo xamante ni rek maanaam dafay doxal sa carrière doon na ci dox tam moom pourtant rappeur la woon kon encore une fois ñu ngi koy jaale waa Africulture urbaine bi nga xam ni fa lañ ko gënoon xamee ak monde hip hop ak seede yi nga xam tamit gars yi def nañ ko si moom ndax képp ku nekk ténor ci hip hop bi gars yi di la dégg ñëpp fësal nañ seen jaal ci Amkana kon Amkana yàlla na ko suñu borom xaare àjjana ci barkeeb ku tedd ki Xaadimu Rasuul ak ñi nga xamante ni ñoom la fay fekk di jaalewaat bu baax a baax famem di leen masaw